Assalamualaikum yéen mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yeneen seetaan suñu télévision Ndiaye Pro man soxna Mati Ndiaye maa leen koy defal Ndiaye Pro nag mooy télévision bi nga xam ne yéen waa àdduna bi yéen waa Sénégal yéen ñëpp yéen a ko taxawu ba tax na leen a indil ay émission yu bees taax lu si mel jotaay élèves yi ak animation gaajo gi ak animation ngontum xasida bi tey nag spécial waajal Porokhane bi ak Mouhamed Niang ki leen koy defal mooy soxna Mati Ndiaye aca boog Mouhamed Niang Maam Jaara bu sobaale yaa jara roy yaa jara doy loo jaara Maam Jaara bu sobaale yaa jara roy yaa jara doy loo jaara ñu waxtaane jikom yooye li lee jara wër di dox bani xër Maam Jaara Mouhamed Niang sama xel day dem su Oumy Saliou maa ngi koy may sama yaay yu baax yi ku si mel ni Fatou Kane Ndeye Ndiaye sama yaay yëpp daal maa ngi lay koy may di ko may sama maam ji nga xam ne moo ma yar moo ma yee teg ma si yoon bu baax bi su ma melee nii tey moom la maa ngi koy may ñëpp maa ngi koy may Fat Jaxate soxna May Puy Kiné Sow Absa Fatou Kane sama yaay ju baax jooj di ko may ñëpp daal di ko may Xaadim Ndiaye Pro borom télé bi borom émission yu neex yi maa ngi koy may di ko may ñëpp daal kon nag ñu bàyyi leen ak Mouhamed Niang ba si kanam wax leen Maam Jaara bu sobaale yaa jara doy loo jaara ga jiitoongi giraw gaañi xalaa sula mengaleeg jigéen buy seeru Yàlla wax leen Maam Jaara bu sobaale yaa jara doy loo jaara duñuy jiitoo may directeur bi Modou Jaxate di ko may sama yaay Ndeye Ndiaye maa ngi koy sant di ko gërëm di ko may sama maam chaque jour duma la fàtte duma la musa fàtte man daal lan lay ñaan maag ba teral la yàlla nga fekke suñu njariñ daal yàlla naa maag ba dem yóbbu la maag ay ca Mouhamed Niang yamak cille jaara te doy soor me regal nga reg kusur bay joo añub jaara Maam Jaara bu sobaale jaara soxna Jaara bu sobaale Maam Jaara Mouhamed Niang yaa ngi toj fii lépp nag si waajtaayu Porokhane maa ngi koy may sama yeneen yaay yi encore dama bëri yaay nag macha allah ku si mel ni Fatou Diop Fatou Khady Kumba Ndeye ñoom ñëpp maa ngi leen koy may di leen sant ak Binet Coulibaly maa ngi koy may ñëpp daal bàyyiwuma kenn di ko may waa Dakar ku si mel ni sama cousine bu baax boobu Hadiza dama sonal trop te la jël ma mais maa ngi ko koy may bu baax di ko sant di ko gërëm di ko may tout daal maa ngi koy may ñëpp bàyyiwuma kenn su ma limee daal damay juum mais Mouhamed Niang ba si kanam jaari yaa gore làqu woo ci xolu xam ni jaara soxna Jaara bu sobaale yow teral nga faj nga aajo yow sambaax gi Yàlla rek la noy yépp amel cant jaara soxna Jaara bu sobaale kon nag ñu joxante rendez-vous Porokhane ay image yu doy waar Ndiaye Pro ak soxna Mati Ndiaye moo leen koy defar incha allah nañ leen ko defar en direct fii si télévision Ndiaye Pro fu waay manti nekk en direct nañ leen ko defal ci Porokhane ak soxna Mati Ndiaye moo leen koy defal si Ndiaye Pro kon boog dig daje ñu tàggoo ba beneen yoon incha allah jur nga waaji Yàlla fay na la Magdalene Jaaratullaahi daan nga soxna Jaara bu sobaale
avant-première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc